الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده محمد وآله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين أما بعد بوك جولدي ما ngi denk sama bop ragal yalla di len ko denk ci lu jitu koor gi tambale won nañ ab buntu bu am solo lool te yitteel ñépp te mooy bokkaale ak lu ca aju bokkaale day buntu boo xam ne moom ñépp suñu borom da leen a sase ñu war koo jeexal ba lañ fiy jóge ci moytu ko matal tawxiid yeneen jaamu yàlla yi des yépp def ca la nga man waaye gii jaamu yàlla muy wéetal yàlla moom suñu borom dane da ngeen ko matal bala ngeen a faatu wala tamutunna illa wa antum muslimun bu leen faatu lu dul fekk na ngeen nekk julit dëgg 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 te julit dëgg mooy ku am tawxiid sori lool bokkaale xanifan muslima nekk ku sori bokkaale nekk ku jébbal léppam yàlla ca xutba yi jiitu woon ci buntu boobu ba ci jiitu woon moo doon xamle lan mooy bokkaale ndax ba léegi dafa jaxasoo ci boppi nit ñi duñ dañ ciy nekk te duñ ko xam waaye bokkaale ci gàttal mooy yamale yàlla ak kudul yàlla li nga xam ne ci yàlla lañ ko war a yaakaar ci moom lañ ko war a wut nga koy wut ci keneen loola bu boobaa bu fekkee yaa ngi koy wut ci yàlla di ko wut ca kooka loola mooy bokkaale bu fekkee nag ca kooka rek nga koy wut nag loolu moom ak weddi yàlla la ak kéefar la bu mat sëkk suñu borom a ngi wax bokkaalekat yi ak ñi ñu doon bokkaale bu ëllëgee yowmal xiyaam xuloo ba ñuy xuloo dañuy xuloo xaaloo wahum fiha yaxtasimuun tallahi in kunna la fi dalalin mubin ñi doon bokkaale ñoo naan giñ nañ ci yàlla ne nekke nun dañoo réeroon ñu ne lu ngeen defoon ba réer ñu ne isnu sawwikum bi rabbil alamin yéen ñii dañ leen doon yamaleeg yàlla isnu sawwikum bi rabbil alamin wa ma adallana illa al mujrimun ñenu sànk nag dugal loon ñu ci loolu mooy kàccoor yi tey jii nag noo ngi nii fa ma lana min saafiin wala sadiqin xamim ramm gan doon yaakaar ay nit ba tax ñu del leen booleeg yàlla gisuñu ko nu ramm gisuñ fii ab xarit bu nu dimbali lañ ci teg mooy falaw anna lana karra ay bun delloo woon àdduna kon day fa nakoona minal muminin boobaa dutuñ bokkaale danañ wéetal yàlla danañ ko gëm ñoo ñuy mébét buñ delloo woon àdduna ne tey yaa ngi ci àdduna demagoo kon loolee ñu naan bu ñu del si woon danañ ko def yow def ko léegi yow bala kaa def ndax kat del si moom du mën a am kon bokkaale mooy safaanu tawxiid tawxiid it boo ko bëggee xam dëgg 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 moo tënku ci baatu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in boo xam ne bis bu set da nga ko jàng nangami yoon yaa ko waxal sa bopp de iyyaka yow yàlla rek na'budu lay jaam du ma ci boole leneen wa iyyaka yow yàlla rek itam nasta'inu la ñuy dimbandikoo du nu dimbandikoo keneen ci loo xam ne yàlla rek ko man duñ ci wut ndimbal ci keneen baat yooyu soo ko dëggalee da ngay daal di am tawxiid yàlla nag gannaaw nee nga moom rek ngay jaamu yàlla itam ni nga koy jaamoo du lu ñuy tàndale du lu ñuy làmbatu lam la wax ne jaamoo ma nii noonu nga koy jaamoo dimbandikoo gi itam lépp loo xam ne aajowoo nga ko te muy loo xam ne yàlla rek ko man lépp sax yàllaa ko man waaye nag am na ci lu mu man loo jaam ñi loo xam ne sabab ya da koy jaarale ci ñoom loola gannaaw boo ko ñaanee ci yàlla nag mën nga koo jaarale itam ca ñam ko jaarale ci seeni loxo waaye nag mbir yi nga xam ne moom jaaralewu ko ci loxol kenn loola moom bu boobaa ci yàlla rek nga koy wut boo ko ca boole ak keneen wala nga wut ko ci keneen boobaa amatoo pas-pasu tawxiid yaa ngi bokkaale ak suñu borom tabaraka wa taala bokkaale itam waxoon nañu ab rëyaayam ak gravité bi nga xam ne moom la am ci ne moo gën a màgg ci bakkaar yi bakkaar yu mag yépp moo ci gën a mag
fu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di tuddee bakkaar yu mag yi moom la ciy jiital bokk na ci gravité moom bokkaale itam ku ca faatu kenn sañu laa ñaanal jéggal kenn sañu laa ñaanal jéggal ku ci faatu ñëpp xam ne ci kii la bokkaale ci la faatu boo ko ñaanalee njéggal da ngay am bakkaar ndax dugg nga ci lu la yàlla terewoon te borom bi nee na buñ ko jéggaloo itam man duma ko jéggal même yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam la ne ko ñii faatu ci bokkaale wala naafiq boo leen jéggalu loon juróom-ñaar fukki yoon yi duma leen jéggal in tastaghfir lahum 70 marra falan yaghfir allahu lahum sawaun alayhim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfir allahu lahum ñooyam képp nga jéggalul leen ak nga bañ leen a jéggalul yàlla du leen jéggal bii ne loolu kon mbokk yi rëy na lool ndax ki faatu moom mënatul dara li mu dese rek mooy yaakaar bu muy ñaan ñi ko féete gannaaw di ko ñaanal ak njéggal wallasina jaa'u min ba'dihim yaqulun rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allasina sabaquna bil iman ki faatu loolu la fi dese ci lum yaakaar ñi ko féete gannaaw di ko ñaanal ak njéggal gannaaw ñaan googu rek sañuñu ko te buñ daaroon bopp ba def ko itam wala ñàkk xam ñaan nga du ca jot ñaan nga du ca jot parce que yowmal xiyaam dafa mel ne luñ la ñaanal day mel ne mandat buñ la yónnee te nag carte d'identité bay tuuse foofa mandat mooy tawhid il faut nga am d'identité laa ilaha illa allah mooy tax luñ la ñaanal yowmal xiyaam nga mën caa jot ni nga xamoon ne fii tey ci àdduna buñ la yónnee woon dara jaarale ko ci yiñ koy jaarale soo demee ne awma d'identité awma pièce yow doo ca mën a jot dañ koy delloo ka ko yónnee woon yowmal xiyaam itam boo fa nekkee ku la ñaanal fii ak lum la mën a defal te amoo bitaqatu tawhid bitaqa sax la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam bitaqatu la ilaha illa allah amoo ko doo ci jot borom bi ne maa kaana lin nabi yonent bi la ko njëkk a tere de wallasina amanu an yastaghfiru lil mushrikin walaw kaanu uli qurba min baadi ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim borom bi nee na ab yonent sañut yonent bi sañut mayuñ ko ak ñi gëm yàlla boo leen ku gëm yàlla mayuñu la ngay jéggalul ku bokkaale ba faatu ca bokkaale bi ak nag lu mu la jege-jege ci mbokk ndey sa wajur nay sa doom walaw kaanu uli xurba gannaaw bu mu la leeree na mbokk bokk na ci asxaabul jahim kañ la lay leer mooy su faatoo ci bokkaale bi su faatoogul moom léeragul la ndax mën naa tuub waaye koo xam ne leer na nañ na ci bokkaale ne te xam ne ci bokkaale ne dem ba faatu ca kooku moom leer na ci asxaabul jahim la bokk ku cay am looy sikki sàkka yow boobaa sa diine duutul wér suñu borom ne inna allaha la yaxfiru an yusraka bihi wa yaxfiru ma duna dalika liman yasha suñu borom day du jéggal koo xam ne dafa bokkaale ba faatu ca bokkaale bi nee na leneen lu dul loolu nag lu eggul ci bokkaale nag suñu borom mën na koo jéggal ku ko soob kon moo lay xam ne moo gën a rëy ci tooñaa ngi wa man yushrik billah faqad iftara isman azima te beneen aaya ba wa man yushrik billah faqad dalla dalalan baida ku bokkaale ak yàlla day duur nga sos nga ndax wax la nga wax amut kookee ngay boole ak yàlla cër ya nga koy jox amut kon sos nga bakkaar yu mag te itam sànku nga cànku te gu sori ca xutba yi wees woon itam jotoon nañ ca tudd lenn ci sabab yi nga xam ne dana dugal nit ci bokkaale te mooy mu génn ci ni ko yàlla binde woon ndax ñëpp yàlla da leen a bind ci ñu war a wéetal yàlla fitratallahi allati fatara nnaasa alayha génn googu nag ci baax bi nga xam ne mooy baaxu nit liy baax ci nit mooy mu wéetal yàlla kullu mawludin yuladu ala alfitra loolee ko cay génn nag ay sabab yu bari la ba ca jiitu nag mooy fa mu sosoo muy way jur yam soqi ko ak mbooloo ma muy dund ci suñ seen biir loolaa koy njëkk a génn ci fitra boobu ndax su fekkee ñooñu génn ca mu judd ci seen biir bootul da cay génnaale moo tax ñu naan innama asraka abauna min qablu wa kunna zurriyatan min ba'dihim ñun kat suñuy bàyyi dañoo bokkaale woon te ñun ci ñoom lañ soqi ko waaw ndax doomu aadama moom day jàpp ne rek lu mu fekk ay baayam ak maamam loola ca la war a def innama asraka abauna min qablu wa kunna zurriyatan min ba'dihim loolu mooy seenu lay gis nga kon kooku la leen ca dugal mooy dañ koo donn dañ koo fekk
daal cay wéy innahum alfaw abaahum dallin fahum ala atharihim yuhraun nee na ñoom dañoo fekk seeni wayjur ñu sànku au lieu ñoom ñu bàyyi yoon woowa waaye ñu xelu jaar ci yoon wa di waaxu di daw yuhraun di ko gën a yokk seeni jéego lool yoo xam ne sax ñoo gën a gaaw na seen bàyyi doon doxe kon ñooña la leen dugal ci bokkaale mooy dañ ko faa fekk ñaareel ba cànkute goo xam ne seytaane yi ñoo koy sànk nit ñi seytaane yi nit ñi ak seytaane yi jinne yi seytaane fonction la du jëmm waaye fonction la jëf la joo xam ne soo koy jëf ya ngay tudd seytaane moo xam jinne nga jinne yi am na ñoo xam ne duñ seytaane ñu baax lañ inna minal muslimun waaye am na ci ñoo xam ne ay seytaane lañ nit ñi itam noonu la mel am na ci ñu baax waaye am na ci ñoo xam ne moom ay seytaane lañ mooy képp koo xam ne yaa ngi jëf-jëf yu baaxul rek moo tax borom bi naan laa tattabi'u xutuwaati seytaan bu leen jaar fi seytaane jaar iblis moom moo jiitu ci seytaane yi ñi ci la ñëpp sax ay surgaam rek wa man yattabi xutuwaati seytaan fa innahu ya'muru bil fahsaa'i wal munkar seytaane kat ko jaar fi mu jaar moom lu ñaaw rek ak lu baaxul moom lay digle moom lay xeentalaat moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci li muy nettali di ko jëlee ci boroomam muy alxadisul qudsi ne suñu boroom dafa wax ne inni xalaqtu ibadi xunafa suñu boroom nee na jaam ñëpp dama leen a bind ci ñu mën a wéetal suñu boroom tabaraka wa taala waaye wa innahum atathum shayatin fajtalathum an diinihim wa xaramat alayhim ma ahlaltu lahum wa amarathum an yushrikoo bii ma lam unzil bihi sultaana mu ne seytaane yi ñoo leen dikkal moo xam seytaane yi jinne la wala seytaane yi nit la te léeg-léeg seytaane yi jinne mooy utiliser seytaane yi nit moo koy utiliser mu di ko jottaleel lam bëgg nit ñi jot ca mu ne seytaane yi ñoo leen dikkal génne leen ci diine ji yàlla wàcce woon dugal leen ci leneen di leen daganalal lu yàlla xaraamal ak di leen xaraamal lu yàlla daganal ak ñuy bokkaaleeg yàlla loo xam ne suñu borom wàccewu ca benn lay lañ lay wax mënuñu koo layal ci diine képp koo xam ne la ngay jëfee ci diine mënoo koo layal ci alquran mënoo koo layal ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak wala ko mën a jox ak foo ko mën a jógee xamal ne wàcc nga yoon wi foofu rek mooy yoon wi loola nag la cay xiirtalaate mooy seytaane yi yooyu nit ak yooyu jinne bokk na ci lii génn nit ki itam ci baax boobu ko yàlla bind woon mu mën a am tawxiid mooy am xelam yàqu ñu dem ba yàqum xelam jàngal nañ ko njàng mu leerut wala sol nañ ci boppam ay xalaat di ko nettali di ko wax ay mbir ba yàq gëmloo ko mbir yoo xam ne amut ba suy xalaat itam noonu lay xalaate léegi loola dana génn nit ki ci baax bi ko yàlla bindoon mu war a am diine ju wér moo tax suñu borom a ngi wax ci ñooñu bu ëllëgee bu ñuy dugg safara dañuy rëccu naan law kunna nasmaw aw naqil mooy suñu jëfandikoo woon suñu xel yi nu yàlla joxoon kon tey day maa kunna fi ashaabi sair kon tey duñ bokk ci ñuy dugg safara nee na bu nangu woon a dégg la ña doon jàngale di wax mu jóge ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di alquran ak sunna buñ ko nangu woon a déglu ak itam ñu jëfandikoo suñuy xel ndax am na loo xam ne moom surtout bokkaale lu ci bari moom laajul jàng boo jëfandikoo sam xel rek da nga xam ne lii du nii ndax ki lay wan ne mën naa faj say soxla mën na laa defal loo xam ne day faj say aajo day ubbi sa wërsëg te moom loolee mu lay wax lépp moom soxlaam fajoogu ca wërsëg sa nga yoro kus néew mu ne daa bëriwut moom la lay jéem a yokkal ca lay koppatiwaat tuuti laaj la ko ak weexal ate moom nee na day def lu yokk sa wërsëg xanaa kon moom daa yokkulewut xanaa kay dalaa waroon a dolli waaye moom mi ngi lay wàññi di yokkaligul waaye mi ngi lay wàññi ndax laaj na la dara ci li nga yoroon moo tax borom bi naan yaddoo la man darruhu aqrabu min naf'i yaa ngi yaakaar koo xam ne loram moo gën a jege njariñam bala ngaa jóge fi nga toog ci moom ci kanamam lor na la ba noppi ndax la nga yoroon ba nga fay dugg si ba ngay ñibbi wàññi ko am na loo ko jox wala am na loo ko dig loo ko nar a jox xam nga loolu kon am xel rek mën na koo xam moo tax ñu ne buñ amoonum xel duñ dugg safara bokk na ci yi génn nit ki itam ci fitra mu mën a am tawxiid ñàkk a topp nag alquran
ñàkk a topp sunna yonente bi sallallahu alayhi wasallam amoo ca soxla doo ko jàng doo ko laaj doo ko toppatoo ku koy waxtaane doo ko déglu boolewoo ca sa bopp daal mel na yow bokkoo ci bu ñu waxee nga man kenn mënumaa waar wala ñooñu ci leneen la ñu ne bokkuma ak ñoom lu ñu ne li feeg ñi ngi naan xaalallaahu ca nga bokk bu ñu waxoon xaala keneen man nga ne kooka moom jotuma ak moom dara waaye comme yàlla la ñuy wax ak yonent bi te nee nga julit nga ku ko mën a wax rek ca nga bokk soo nee nag man bokkuma ci wala bu ko diw waxut waxi yàlla ak yonent bi nga wutal ñu ko war a wax lu mu dëggu-dëggu bu ko ñoo ñëw waxut man sama yónnew ci borom bi neen allasina yastami'una alxawla ku wax déglul fa yattabi'una ahsanahu ñu topp nag la ci gën a rafet mooy la ci gën a wér mooy la ci gën a dëppoo ak alquran karim moo tax borom bi ne wa man yaasu an fikri rahman ku gëmm ay bëtam nanguwut a xool wan gannaaw lii yàlla wàcce nu xayit lahu seytaanan fa huwa lahu qarin seytaane yi dañ koy daal di ñeme dañ koy daal di kole ànd ak moom def ko àndandoo seytaane day daal di ànd ak moom bu ñu ànd ak moom nu ñu koy def wa innahum la yasudduunahum ani sabil dañuy dox digganteem ak yoon wu jub bi siraatal mustaqim dañ koy jàddaloo andil ko yeneen wa yaxsabuuna annahum muhtadoon ba noppi nag di ko gëmloo ne yow yaa gindiku lii nga ne ñi ci nekkul dañoo sànk même ñooñee di waaraate sax di ko wax yàlla nee na da leen di yërëm dañ naan ñii de dañoo sànk comme nekkuñu ci lam nekk waaye gis nga borom bi ne bu ëllëgee bu ñëwee fi man hatta isa jaana qaala yaa layta bayni wa baynaka bu'dal mashriqayni fa bi'sal qarin nee na bis buñ ma dikkalee nee na day ñaan kooku nga xam ne moom la àndaloon soreeg moom lool mu ne kooku mu defoon àndandoo day du àndandoo bu baax bokk na ci sabab yi tax a génn ci fitra boobu itam muy baax bi yàlla bindoon nit ki di topp waxi ñi nga xam ne dañoo daaru fit di wax ci yàlla lu ñu xamut di wax rek ndax gannaaw yow doo laaj dalil marchandise muñ la jaay nga jël doo laaj facture yomb ngaa jaay marchandise sàcc moom boo ko laajoon facture rek mu jaaxle waaye bu fekkee lu mu la jaay nga jël doo ko laaj facture mooy ki lay waxal lu ne mu ne la yàlla nee na te du la wax fa mu nekk bu ne la yàlla nangam nekk fa mu nekk ci alxuraan loolu mooy facture bi na la wax aaya bi wala mu wax la xadis bi gannaaw doo ko laaj nag kon lu leen neex ñu jox la moo tax borom bi ne wa in tuti aksara man fil ard yudilluuka an sabilillah nee na loo boo toppee li ëpp ci ñi ci kaw suuf di wax ñi ci ëpp la wax de soo leen toppee danañ la sànq ba nga bàyyi yoonu yàlla ndax in yattabi'una illa zanna njort rek la ñuy demee yaakaar naa rek boo ko gërbaloon sonal ko dana la aman ka dama ko yaakaar rek wala dama ko dégg in yattabi'una illa zanna wa in hum illa yaxrusuun nee na ñoom dañuy tàndale rek dañuy dàkk yow mi ñuy waxal la ñuy dàkk li nga bëgg waaw dañuy seet ba gis fi nga jëm fi nga nekk ak li nga bëgg ñu lay waxal lu neex ca loola xam nga ko dootoo laaj dali da nga naan loolu kay mën ca laa nekkoon defee na dala confirmer bokk na ci sabab yi tax a génn ci fitra itam mooy di ëppal ci ay nit bëgg ay nit sopp leen loolu baax na ci nit ñu baax waaye nag bu leen weesale seen dayo doomu aadama lu mu baax du génn ak ndoom aadama bu ko kenn doon génn yonent bi génn ko te yonent bi dañ ko wax ne qul innama ana basharun mislukum nit laa waaye teg ca nit laa ne yéen buñ ne nit la waaye day beneen catégorie nit yàlla deful ay catégorie benn pas catégorie nit la bind muy aadama ak awa ci la ñëpp jógee wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaa xalaqakum min nafsin waxida ñëpp a bokk fu ñu jóge ñëpp a bokk fu ñu jóge moo tax mu ne ko waxal ne nit laa waaye comme yéen li ma wutaleeg yéen nag loolu la ñu wàcc ci man la mooy yuuxaa ilayya wax yu giñ ma wax yu ma war leen koo jottali waaye bu dee en tant que nit rek nit daa de yéen damay xiif di mar di nelaw di yewu di feebar di wér loolu lépp day xew ndax wala kuntu a'lamul xayba lastaksartu min al xayri te wa ma masaniya suu bu fekkoon te da ngeen a jàpp ne man damaa weesu nit dama yor ci cëri suñu borom yi tabaraka wa taala dara ba luy bëgg a ñëw xam naa ko kon lépp luy njëriñu adduna du ma ko jeexal te njëriñu adduna suñu borom def ne ñaar la alal ak njaboot nee na loolu mooy taarub adduna am alal am njaboot am alal ju leen mën a yore adduna weesuwul loolu koo gis ku ne ñaar yooyu koy paasante foo jógee mu ne liggéeyukaay ba foo jëm mu ne kër ga kër ak liggéeyukaay ba lu mu fay wuti
lu mën a yore njaboot gi soo ko fekkoon ne ko looy def fii danaan damay wut lu ma yore sama njaboot boo ko fekkee ci kër ga mu toog danaan damaa toog ci sama biir njaboot ñaari camp yooyu feneen fu mu dem dafaa jaar rek waaye foofu mooy ay dëkkuwaayam benn ñu la mëgg a këram wala liggéey na ñaar yooyu nag lañ fay wut yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko gën a néew la ñëpp bu dee njaboot benn doomam bu góor màggut ñëpp ci seenu ndaw lañ faatu doomam yu jigéen yi màggit faatu nañ ci kanamam ba mu des Fatima radiyallahu anha dong la fi bàyyi bi mu fiy jóge te juróom benn weer la ko rawe nga xam ne kon bi mu fi jógee tuuti rek deseetu fi doom ci kaw suuf xam nga kon kooku bariwul njaboot alal itam yoru ko woon bis bi muy faatu booba mbubbum weñam mi nga xam ne moom la daan sol buy xare mi ngi ko tayle ci ab yahud ay kilo pepp yu mu def ci këram ci la ko tayle xam nga ki dem ba amul njël ci këram ba tayle mbubbam kooku tam amul woon alal kon loolu wane na ne wet googu moog nit ñi ñoo fi tolloo loolu nag suñu borom tabaraka wa taala mi ñu koy wattandiku lu ëppal ci nit yahuud yi ak nasaraan yi ñoo ko jiite woon wa xaalatil yahuudu usayru ibnullah gis nga yahuud yi dañ ne seen waa ju ñuy wax usayr ñu ne moom doomi yàlla wa xaalatil nasaara almasihu ibnullah nasaraan yi ne isa doomi yàlla borom bi ne zalika xawluhum bi afwahihim loolu dañoo ko wax ci seen i gémmiñ rek yàlla waxu leen ko de moo tax mu ne yonente bi waxal yow ne qul in kaana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidin bu fekkee nee ngeen yàlla dafa am doom man day duma doomam may premier jaamam man yonente bi duma doomi yàlla de premier jaamam la duma doomam man kon nag bu leen ëppal nit ba di ko jox cër yu mel noonu bëgg koo def mbokkum yàlla yoxoon yi li ñu wax nahnu abnaullahi wa ahibba'u nun nooy doomi yàlla nun la yàlla sopp qul fa lima yu'adhibukum bi sunubikum bal antum basharun mimman xalaq nee leen kon waaw lu tax lii ne yàlla di leen mbugal comme doomi yàlla ngeen soppee yàlla ngeen lu tax ne bu ngeen defee dara yàlla mbugal leen bal antum basharun mimman xalaq mbindeef ngeen ci mbindeefam yi rek yéen a ñëpp a yem kon ëppal googu itam ci ay nit dana tax nit ki bàyyi diina ji nga xam ne moo wér mooy fitra ca xutba yi jiitu woon itam tuddoon nañ lenn ci mandarga yoo xam ne dana feeñ ci ku bokkaale maanaam li ñu naan feebar bi ku mu dal nangam ak nangam la ñuy gis ci yow comme feebar yi ñuy wax naan da ngay sëqat ak sa yaram day tàng ak da ngay def nangam ak waaye bokkaale feebar la boo xam ne ku mu nekk ci yow ñi nekk médecin xam feebaru bokkaale buñ gisee boo waxee wala nga jëf rek ñoo xam ne yow mii feebar bi mi ngi ci yow la ci jiitu mooy mu topp geneen njub gu bokkul ak gi yàlla wàcce nga xam ne lim topp moom lam jàppe diine nite gu ko jox waaye jógewul ci yàlla te ngërëmul kooka lu neex kooka lay wut borom baa ngi wax ne walan tarda ankal yahud wala nasara hatta tattabia millatahum gis nga kon yahud ak nasaraan yi dañoo fent jeneen diine yu bokkul ak joj yàlla ci te am na ci jullit ñi ñu leen roy ci loolu waaye na nga wax ne qul inna hudallahi huwa alhuda njubug yàlla moom dong mooy ak njub geneen amut bu la kenn fental leneen te wala in ittabaata ahwaahum ba'da allazi jaaka min al ilm ma laka min allahi min waliyin wala nasir boo fi toppee nag bànneexi nit ñi li leen neex ñoom ñu jaaree la ca gannaaw boo xamee ne dégg nga la yàlla wax waaye nga ne loola daa metti loola daa diis li waa ji wax moo neex ah bis boo dajeeg sa borom day doo am ku la wallu doo am ku la dimbali bokk na ci lii mandargaal ne kii mi ngi ci bokkaale itam muy wute wërsëg wutiin woo xam ne dëgganut ma ngay takk ma ngay diwoo ma ngay suul léeg-léeg sax bu laajee sax faat bakkan sax wala dagg cër yi ñu faatu ñu koy def ñoo xam ne jibar yi dañ lay laaj ab cër ci ku faatu ne dañ lay defaral loo xam ne dootoo ñàkk yépp nit ñaa ngi koy def kon kooku li muy tekki mooy kooku dafa gëmul yàlla wala dafa bokkaale ak yàlla borom baa ngi wax ne inna lasina taabuduuna min dunillah laa yamlikuuna lakum risqa yeneen yi ngeen di jaamu te du yàlla yoraluñ leen wërsëg yéen kay seen wërsëg dañuy jël ci yéen waaye ñun duñ leen jox koo fi bokkaale ak yàlla yow yaa koy financé waaye moom du la financé yaa cay sonnaat bu dee nit la yaa koy jox bu dee xëram la woo samp yaay ñëw di ko peinturate ak a defar ak di ko garde
moo tax mu ne fabtaxu indallahi risqa kon nag dem leen wuti wërsëg fa yàlla waabuduhu ngeen jaamu ko washkuru lahu ngeen sant ko ilayhi turjaoon ci moom ngeen di jël si waat kon wute wërsëg nu bokkul ak ni yàlla digle borom bi daf ne famsu fi manakibiha wa kulu min rizqi nee na li ngeen di soxla lépp def naa ko ci kaw suuf da ngay jëli rek wa aataakum min kulli ma saaltum waaye nag da nga koy jëli nag famsu da ngay dox dem wuti wërsëg ca wutiin wa dagan waaye ki koy wute neneen moo xam carte ga la moo xam riba ba la moo xam tappale ya la yépp mu bëgg caa am wërsëg kooku xamal ne kii feebaru bokkaale moo ne ci moom moo tax mu ñemee def lii beneen ba di wuta wér ci jàngoro feebar bëgg a wér di fajoo noo xam ne bokkul ak li yàlla yoonal yaa nga ca jibaree ñu lay sampali xam di la joxe xaaw ngay takk di la joxe béjjën di la rayloo ay ganaar ak wala ay nag ak wala ay xar yu mel nii yu mel naa nga jàpp ne loola moo lay wéral koo gis muy def loolu xamal ne kii feebaru bokkaale la yor borom bi wax na ko ci Ibrahim da ne woon isa maritu fa huwa yashfin man su ma feebaree yàlla may faj mooy nim digloo ñu fajoo ko noonu lay fajoo borom bi ne waaw laajal ñi lay dugal ci bokkaale yooyu soo feebaree ñu ne da ngaa war a dem ci diw da ngaa seeti maam man sàngam de moom mën na nee leen qul afara aytum ma tad'una min dunillah in aradani jallahu bi durrin hal hunna kasifatu durri waaw yeneen yi ngeen di yaakaar te du yàlla bu ma yàlla bëggee teg lor teg ma feebar ndax mën nañ koo dindi ah kenn mënu koo dindi aw aradani bi rahmatin wala sax ngay dugg ci dara ñu la ah waaw du dugg waaye duggee loxoy neen da nga ci génne loxoy neen booy dugg ci liggéey wala ci dara ñu demal ci diw mu defal la nangam nee leen bu yàlla namee ci man yërmande bëgg maa defal xéewal ñàkk a dem ci ñooñu ngeen di wax ndax dana ma ko xañ aw aradani bi rahmatin hal hunna mumsikaatu rahmati ndax mën nañoo téye yërmande yàlla maa yaftahi llahu linnaasi min rahmatin fala mumsika laha wa maa yumsik fala mursila lahu nee na buntu bu yàlla ubbi kenn mënu koo tëj buntu bu yàlla tëj kenn mënu koo ubbi loolu ko am tawxiid loolu lay gëm kon nag neel qul xasbiyallah man daal yàlla doy na ma alayhi yatawakkalul mutawakkiluun beneen bi ci yi nga xam ne dana wane mandargam ku yor feebaru bokkaale muy xéer lool ci bëgg a dund lool ba bëgg a dund googu jaral na ko lu nekk bëgg gudd fan jaral na ko lu nekk jaral na ko takk lu nekk jaral na ko diwoo lu nekk jaral na ko def lu nekk borom bi wax na ko nee na wala tajidannahum ahrasa nnaasi ala xayaa nee na bokkaalekat yi da ngay fekk ni ñoo gën a bëgg a xéer ci dund bi ndax la ci andi dañ fa yaakaaru lu bari wa min allasina asrakoo nee na am na ci bokkaalekat yi koo xam ne yawaddu ahaduhum law yuammaru alfa sana boo nekkoon yàlla dañ fi am junni at mu ne amin te xam ne mënu ko fi am waaw yawaddu ahaduhum law yuammaru alfa sana waaye nee na même bu ko fi amoon safara moomu muy daw bis dana ñëw mu dee dem ca wa ma huwa bi musaasiqihi min al azabi an yuammar wallahu basirun bima yaamaluun bokk na ci itam mandarga yi tegtal ne kii feebaru bokkaale moo ne ci moom muy wut ak texe ajjana ak mucc ci safara la ko fay dugal mu koy wut ci am ngërëmul mbindeef moom daal jéemul a xam lu yàlla wax lu mu digleeg lu mu tere lu yonent bi wax nit daal la def moom awakaam koo xam ne jàpp ne bu amee ngërëmam yowmal xiyaam bu dee ajjana dafa dugg safara du ko gis koo gis mu yor gëm lu mel noonu feebaru bokkaale ne ci moom borom bi wax na ko wa yaabuduuna min dunillah maa laa yadurruhum wala yanfaahum nee na ñi ngi jaamu la leen dul yàlla loo xam ne mënu leen a lor mënu leen a jariñ soo leen laajee ñu ne yaquluuna haulaai sufaauna inda allah ñii ñoonuy ramm fa yàlla xam nañ ne ñii du ñu yàlla waaye nag ñoonuy ramm fa yàlla qul nee leen waaw atunabbiuuna allah bi ma laa yaalam fi samawati wala fi l ard kon nag yéen da ngeen di xamal yàlla léegi nag lu mu xamul parce que ñii ngeen nomee ay rammukat te yàlla waxu ko nomee gu leen ngeen nomee leen yéen waaw yàlla nomee gu leen ay rammukat ngeen ñe ñoom ay rammukat lañ te ramm kenn du ko def lu dul yàlla moo leen ko digal man zal lasi yasfahu indahu illa bi isni yàlla joxu kenn isni nga ne ñii ñoonuy ramm moo tax yàlla ne kon yéen daal da ngeen a xam kon man loo xam ne man yàlla xamuma ko atunabbi'una allah bima la ya'lam fi samawati wala fi l ard subhanahu wa taala amma yushrikun suñu boroom ak màggam soree na ak dara di xew lu dul loo xam ne ci coobareem la ci xam-xamam la kon nag mbokk yi yii yëpp romboon nañ ci ay xutba benn bu ci ne xutba boppam lañ ci defoon dañ ci doon rombaat bala ñuy continuer
incha allah dañuy continuer buntu boobu buntu bokkaale parce que bokkaale mu dafa war a leer benn yoon définitivement nit ki pare ci mokkal ko ndax yi ci des yëpp mën nga cee desee ba faatu yàlla jéggal la ko waaye buntu bii moom soo ci desee dara ba faatu yàlla du la ko jéggal te kenn sañu laa ñaanal njéggal xam nga loolu dafa garaaw am na néew yoo xam ne bu ñu leen roobee ba noppi kenn waru faa nekk naan yàlla yàlla na ko jéggal koo def yàlla bindal la bakkaar yàlla ko wax de yonent bi la ko njëkk a tere te mooy ko faatu ci bokkaal kon nag xam ngeen ne mbokk yi buntu boobu yàlla mayewu ci dara wala tamutunna illa wa antum muslimun bu leen faatu lu nekk ngeen julli dëgg boo xam ne dara desu ci bukkaale tu leen maag dara man doo ngeen di jaam kon incha allah buntu boobu danañ ko continuer ci ay xutba ci kanam bu nu ko yàlla jàppandalee wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain